Tay damay xool Fifi
comme si que ki ma jakaro lenen la parce que ci qualité ak valeur yi muy dégager lolou lañuy xaar ci jigen ni julli waxuma dara mais mouray waxuma dara mais façon bi muy waxe mbépé fi xaar du jabaru galay lolou la wax sa xel la lay nekké ci mom ba ngay wax ay qualité am mom dama gën fi nan la mel man numa melu nga na ay fifi dafa bax ay day mouru ah man ma mouru kon man ma bon la la problème problème ak galay moko indi fof même suma yegi ci mom ay valeur yu dégager di ñew ci man duma la ko wax yeg bobu nak modul yoon sa gam yagar yagar ina ba ñew yow sa bureau kon sa xel kon bu nekk ci mom lool duma bet dama nekk jigen bu bon wax ngay wax ay mourom ay li mourou dafa définir nit mais si mo koy définir mom moy tax ñu mëna xam qualité julit ñu xam né ki julit la ah attends mo la mëna faire gis nga bo bëggé dégg li may wax jigen dañuy xaar ci yow moy ngay mourou da fay bok ci li dégager yene qualité yi tax ñu respecter nga xamé loolu kon lamu fi indé do mo fi indi na ba paré di ma minimiser bu ma salandiko mo xamné faalé ma xarit faalé ma kené yang may dégg bu baax mais ça non ma sa problème yow kené ñam jam yow heure boko bëggé yow ya tokon fi lé bi may dugg yow dédé du man mais changement bu gaaw bi la sama yo nekk ci loolu la la wax yow ya multifacette motax ma wara mëna changer ba nga na ay fi fi xawma mo ma ñaar fi nak la tok ba nga fekkate ma fi nga nana ay fifi nangam ak nangam wala benen jigen samba ta ngay tiram ci ma ñatt da ngoy tim do ay taxaw ci mo do mo la timé ka samba daw rek comme da passé tambo dama wax la léré né woré nga rek muy sa jam may wax ngay fixé fifi nan ay qualité fifi ay di ngamaral nak mako waxat man man wuro may di ngay yexé yow man lol wuro na mo ni ke mo ko man xawma jabar la am xawma yow mais aduna ma ci gëna xoy yeen ñaar ñi nawlawuma len gauche nawlawuma len droite ma jëkke ci yow yow soxna marem bo doon jigen ju bax di nga top samba ala samba boy goru watar band bo xamantene jeriñu ndayam ak bayam dara lu mu yor war ko jox yaayam je mu lek ko mu ñaanal ko mu ñew jox lako nga koy lek sans gêne dara déranger wu la ci dé xam nga lan motax parce que khalis bi ngay dundé khalisu mbaran diko mbaran comme pas possible yow ya bon motax mëno ma wax man luma saf mëno ma yedd sax luma dégg waye ma ñew yow mom bo nekkon mag ju bax don référence don taawu kër gi heure bi xam nga fan la waron fekk sa négu sey ngay sey wéru ko jot ngay taaj ndogu di jaagar jaagar def aller retour mais defoko nekke wo fi du reer ju bax buñu togg nga tebb sa bol yolos yolos ci wacc escalier dem yobbu ko pa bi ci koñ bi pa dama fay bi nga yekkal da nga yakane gisuñ ko ma la gëna gisa yoy genn dama la faale wu ndax man mi dama am luma doy te gis nga sama problème dama bëgg ngeen raxasu ci basset bolewuma len ci yalla def na ba tegguma len tasuma len lijeentuma len ci sama problème mako mom mën na ko joyal sama bop dama bëgg ngeen genn ci ba set na ñëk tay na muju tay ngeen togaati di jëw ta bo leen di jëw sax nit ba wëru koor jot ngeen nopi ngeen arrêté jëw yi seytane dañ ko teunk ci wër gi ñepp ngi tok saxo jaamu yalla seytane sax yew nañ ko fim toll ni yeen ñaar rek lañu faté yew ngeen sof dam lay xale bi wax na la dëgg de yow ba bi ngay yeggal sa jour mëno ko wax mu ñëw ñaan si réew na trop mais dëgg la la wax Zara Zara dafa jëngu dafa ndox xana gi sa oubi ja dama ci fifi mo defara la nga ndawu eh waxu fifi la bëgg arti ko jeexna jeexna liñ ci wax sank dafa doy duggal nga defar ndogu fifi jigen la taman gor la te gor du defara moro mu gor muy lek tu saisis so guiné nga tejale mo buntu bi